way ndegam ka ca Tuuba la gëm ku fi doylom xelam na ma fëkkal digam bind ay way ndegam ka ca Tuuba la gëm su ma baaxee di gor ne bëreet fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkeeb jullit mën a jël ay këyit di ci sàddi bayit dulu dul ay mayam ki yetee di ne fay ki ya docteur di rey bu dukoon moom ba tey dunu jaamoo ko gëm ba tubaab bi di tër dugg kër yi di wër nara dekkil Badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmmam ne li ngeen nar du am sama mbër du ragal tire nan koy fetal ak i nag yun yefal bëgg a jël bakkanam te taxul fit wa dem taxuloon koo wedam ci di way yonnenam dëgëral pas-pasam dafa kàbbaar ci ndox Bamba dafa kàbbaar ci ndox dafa kàbbaar ci ndox Bamba dafa kàbbaar ci ndox dafa kàbbaar ci ndox bato nasaraan sa fëx ñu ne tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu del see la tong ñu ne woon ci wetam Madu Bamba di mbër mani Madu Bamba di mbër mani Madu Bamba di mbër Madu Bamba di mbër Madu Bamba di mbër mani Madu Bamba di mbër Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan sa tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam li mu way yoon na nam gisagun cim kemam taxasal dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleeg mbërëm bu nu peesee nga xam nekki daani bañam du ko toogoon këram ku ko di nga torox mani ku ko di nga torox ku ko di nga torox mani ku ko di nga torox ku ko di nga torox ku ko di nga torox ku fi lal der ci ndox bu ca tàbbee surux ñu dëjël ko dëjëm ba fi diiney wañax dëkk bëx-bëx di bax ñëpp mel comme ñu tax ku ne daa kobru xam ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub gënëm mën a noppee fi war la sa mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa dem teg bëtam fu fi lëg macca tol cooye def ab dogal fu fi jullit di tal julli war koo gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah